salaamaaleykum yéen ñi si Sunu Sécurité dalal ak jàmm si vidéo bu bees bi. xam naa temps yi kuy topp information yi di nga gis ne lu tolloog ci 533 millions ci ay utilisateurs yoo xamante ne si Facebook la nekk seen yenn information yi dañ ko publier ci internet bi noonu rek ginnaaw bi nga xamante ne amoon nañu gis yenn faille Facebook 2019 exploité ko démb xawma bërki démb ñu génn information yi ci internet bi tasaare lépp information yoo xamante ne làmboo na lépp lu jëm si waa ji location, date de naissance ak email ak ba si numéro téléphone ak yeneen information yoo xamante ne làmboo na mbir moomu noonu. pour am na dëkk yu bari dem na ba 106 ci ay réew yoo xamante ne laal na leen. xam naa bi may xool gis nga ci Sénégal waaye du mu ñàkk ay Sénégal yu nekk ci yeneen réew yoo xamante ne xëy na dina leen laal. bu dee danga cee bokk ñu ngi lay wax exemple nga moytu bu baax ci li jëm si phishing yeeg yooyu noonu. bu la kenn woowee di la jox sa date de naissance wala bu naan sa email, sa numéro téléphone, ndax numéro téléphone yaa ngi tasaaroo, mën nga koo télécharger bu la neexee. nga moytu bu baax te xam ne mën naa nekk ay nax. bu la kenn envoyé tamit message Facebook, Gmail wala feneen ak feneen mun am sa date de naissance, am sa email ak yëpp yenn information yoo xamante ne jëlee na ko foofu noonu mën naa nekk ay nax. moo xam mu defar benn mbir moo xamante ne day nuroog loo xamante ne si banque la jógee ñëw information yooyu noonu daal lay nax nga yaakaar ne foofu la jógee ndekete woote ci internet bi la ko jëlee. boo xoolee am na site boo xam ne boo fa duggee yëpp da nga fa fekk ay réew yu bari, moo xam ci lu wër monde bi, ci Afrique, ay Congo, ay Algérie, ay comme ni ko gisee ni yeneen réew yu bari. comme photo bi boo xoolee nii di ngay gis ne fii nii numéro ID Facebook bi la, numéro téléphone ak yeneen am na ñu ma si yor waaye lim nekk YouTube moo tax fi mu toll nii mënuma koo publier noonu wala nga koy wane noonu. waaye message bi daal mooy comme am na site bu ñu joxe woon bu yàgg, xam naa ko ci vidéo yi xam nga ko, mën ngaa dem xool fi ba xam bokk nga ci. boo bindee have I been pwned.com ni danga ko gis mën ngaa dugal ci sa email fii donte lépp duggagut. boo xoolee lu tolloog 500 nangam ci million fi mu toll lii rek lañ ci dugalagun ay 2 millions yi noonu 2 millions. mën ngaa dugal ci email xool ba xam. mën ngaa activer kii bi tamit notification yi comme ni ñu ko waxee woon. boo ñëwee notifier mi activer ko xamante ne mbir mu mel nii saa su amatee ñu envoyé la benn message automatique si sa email nga mën a xam ne si nga bokk. kon li moo nekkoon vidéo bi di leen wax ngeen moytu bu baax, moo xam lu jëm si appel yi la, moo xam lu jëm si message yi la. di sàkku si yow nga abonné suñu chaîne YouTube bi, partage vidéo yi ngeen ñeneen njëriñu si. wasalaamaaleykum wa rahmatullah.